suratul fajri wal fajri giñ naa ci fajar fajaru bis bu ne moo tax muy wax ne wala yaalin giñ naa ci ay guddi ashirin yuy fukk yàlla lu ko neex giñe ci ay mbindeefam wuteeg jaam daganul ñu giñe lu dul ci yàlla waaye de lu yàlla giñe ci mbindeefam yi xam nañu ne am na solo de fukki guddi yooyu mooy ashurul zil xijja maanaa fukki guddi maanaa yi nga xam ni moo jëkk ci weeru tabaski mooy layaalin ashir guddi yu foor la mooy layaali munaajaati Muusa wa shafi wal watr giñ naa ci shaf ne mooy zawj père shaf mooy loo xam ne ñaar yoo xam ni dañuy àndandoo zawj mooy yaar yuy àndandoo duñu mën taqalikoo looloo tax ñuy wax zawjay naadin di wax góor ak jabaram zawj aywa yaar yuy ànd duñu war taqalikoo zawj la wa shaf giñ naa ci shaf mooy luy doo père wal watri ak luy tool luy doon benn rek mooy fard dégg nga yàlla moo xam la nekk ci maanaa yooyu ci ak rëy ba mu giñ ci wal layli giñ naa ci guddi ida yasri ba muy dox nana di dikk di ñëw wala muy dem ida yasri ba muy dox dégg nga yasri mooy royaat jógewul ci waaw sara yasri mooy mel na rañaan na di dox dégg nga sara yasri danañ ko wax ci lu mel ni ndox muy royaat di wàllu dem la ida yasri hal fi dalika ndax nekk na ci sama ngiñ di ma giñ waaye xasamun ngiñ ndax mat na ngiñ li di xijrin ñeel kuy borom xel ku xam li ci ne ah kay yaa rabbi mat naa giñ yi nga wax lu rëy la shahidna bi dalika alam tara ndax xamu la yow Muhammad kayfa faala rabbuka nan la sa borom defoon bi aadin ci aad gan aad gu jëkk aadu iram waxuma aadu saaniya doonte xisaam dikk na ci alquran te mooy samut gi nga xam ne mooy qawmu saalih ñooy aadu saaniya aadu ndaxte samut sëti aad gu jëkk la moo tax ñu wax aadanil ula léeg-léeg mooy aadu iram amma bu ñu tuddee maam jaag sët ja ñu ne aad ak samut waaye toujours foo leen fekk ci alquran ñooy sosaloo bu noppee ci xisa aad xisa samut ba alquran daj li anna samuda min aad moo tax ba nga xamee ni Zuhayr nee na ka ahmari aadin summa turdi fa taftimi ñu ne dafa juum foofu dégg nga ahmaru samut la bëgg a wax ndax Qudaar ibnu Salif la ci jublu te kooku samut la bokk mooy axiru naaqati Salih ña ngay tasibar gannaaw ga am muaqiboona yoo xam ne ndax am da juumul nag li anna samuda min aad ay sotam la kon fa Qudaar min aad kama annahu min samut waaw loolu tam dañ ko bi aad ban aad aadu iram mooy aad luula bu jëkk zaatil imaadi ba di boroom guddaay taxawaay wax nañu kéemaan ci seen guddaay nee ñu kenn daana am guddaayu 4 téeméeri xasab wallahu aalam allati ña nga xam ni lam yuxlaq bindeeful misluhaa lu deme nañ ñi ko toll ni ñoom fil bilaadi ci réew yi ci àddina yépp ci seen doole jaag seen kàttan gu bare alquran moom nasam seedeel na leen ni kenn ku toll na ñoom amut miqdaaru guddaay ba nag bokkul ci lafdu aaya bi xëy na li min tafsirin waarid tafsir bu jëkk nag su jógee ni noonu la ko yoneen firé woon fa huwa kama qaala sallallahu alayhi wa sallam lam yuxlaq misluha fi lbilad kenn bi mësatu bind ku toll moom ci fi batshihim wa quwatihim wa samuuda ak samuud it ni nu ko waxee sati aada alladina ñi nga xam ne jaaboo ñoo dogoon as saxra xeer wa jamu saxratin wa taxaduha buyutan wa tanxituuna min aljibaali boot kooku liggéeyu samuud ñoo daan yett ay kër ci xeer yi xëy na boo demee fi ñu wax Afghanistan ñoom it yett xeer di ca dëkk kooku laysa bi gariib indahum ndax loolu am na ci kaw suuf waaye yàlla limee na ko xéewal yi mu defaloon samuud te santuñu ko moo leen may bu dee ci suuf bu tàlli ñuy tabaxi étage bu dee ci fu dëgër ci xeer yi ñu di ca yett ay néeg ma wa tanxituuna min al wa tattaxiduuna na mu ko waxee min suhuuliha qusuuran wa tanxituuna min al jibaali buyutan aminin foofu fu ñu noon bil waadi fu ñu wax waadi qura samut ñoo fa nekkoon wa firawna ak firawna it di law taadi kay boroomi gétt daana daaj ay gétt di ca ku mu nar a bugal di ko ca yeew alladina ñi nga xam ne taxaw bewoon nañu jéggi woon nañu dayoo fil bilaadi ci réew yi faksaroo ba ñu bareel alfasaada ak yàq fii di rey di yàq di def lu bon fa sabba daal di sotti alayhim ci ñoom rabbuka sa borom sawta azabin façon mbugal boo xam ni nawu azab sawta azabin nakira gu réyal li taadim xeetu am mbugal mu garaaw inna rabbaka wóor na ni sa borom labil mirsaadi ma nga ca palaasu fuglukaay ba fa muy fugloo mbiri jaam yi laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i na nga xam ne sa borom ma nga
la bil mirsaad ma nga ca fuglukaay ba yarsudu amal al ibad yuraqibuhu fala yafutuhu minha shay li yujaziyahum alayha aywa fa amma al insanu amma nit nag te moo dib kaafir ida mabtalaahu rabbuhu su ko boroomam nattoo fa akramahu ba tax mu teral ko te ci kaw biir nattu bi ba xam na muy sante jox ko alal jox ko leneen wa naamahu te mu xéewalal ko naatalal dundam au lieu mu sant fa yaqulu day wax ni rabbi sa borom akramani teral na ma sa yàlla ma teral ma ngi koy damoo au lieu mu nooy toroxlu sant wa amma ida mabtalaahu rabbu amma su ko boroomam nattoo fa qadara mu xatal alayhi ci moom risqahu yabsutu risqa liman yasha wa yaqdir qadara dayaq mu xatalal ko wërsëgam au lieu mu muñ xam ni jaam la déedéet day ñàkki fa yaqulu day wax ni rabbi sa borom ahaana ni mooma doyadal yàlla dafa ma toraxal yàlla ma ngay jàmbat boroomam mukk muy kuy jàmbat yàlla ku lay wanu kalla déet na xam ni teraanga néewul ci koom toraxal nekkul ci ñàkk wallaay déedéet dégg nga innama huwa bi taati mooy tedd ngay jaam maasiya mooy toroxtel wa kuffaaru makka laa yantabihuna li dalik yëfari makka loolu daal duñ ci yow xamuñu bal déet laa tukrimuna al yatima du ngeen teral njirim du ngeen ko defal lu baax sarax ko dimbali ko ànd ak seen koom wala taxudduuna du ngeen soññe du ngeen ñaaxe digle jàngin wala taxaadduuna njàngin wu rafet ba dee du ñu ñaaxante digalante ala taamil miskin ci leel ñam miskin taam ismu masdar dégg nga wasmun lima yutamu bi wal muraadu bihi al masdar maanaa duñu soññante ala itaamil miskin itaam mooy joxe ñam loolu mooy li ñuy sonnal amma taam moom mooy jëmmi ñam gi ci boppam te wal ahkaamu shar'iyatu takalifu shar'iyya innama tataallaqu bi af'aali mukallafi laa bi zawaat nee na atay sharia ci jëfi mukallafi la aju du aju ci jëmm yi du dëgg léegi ba ci njàpp soo ne ak tiim nga ni turaab suuf fardu teem nga tudd ca suuf du dëgg xam nga ni suuf aw yaram la aw jëmm la fi'lul mukallaf dégg nga maanaam ahkaamu sharia laa tataallaqu bi zawaat wa innama tataallaqu bi af'aali mukallafin kon fala budda min taqdiri ma la yastaqimu al maana illa bi fokk nga nattale loo xam ne maanaam nga ni maanaa kon fardu bi mooy isticmaalu turaab istimaal ja mooy sa jëf de ca la taklif bi aju waaye turaab ci boppam kon nag taam itam itaam moo tax ni wax joxe ñam ala taamil miskin wa taakuluuna turaasa te da ngeen di lekk ndono suñu dee bàyyi fa alal ja ngeen jëkkante ko bala gone yaa màgg ak lan ak lekk lamman gu di aji dajale alal ja shadidu lammi al lammul jam du ngeen ko ñeeblu te loolu lu xaraam la wa tuhibuuna al maala te da ngeen a sopp alal kat bu ko sari ak ŋàññee xam nga ni sopp alal gu yegg ci mu dox sa digganteeg waajib ibaada wala sopp gu andi nay ba attanoo caa def waajibul maal loolu dong la wa illaa tabu nafsu linsaan mooy sopp alal du dëgg te sari a dikk faf dëral loolu tagg ko nicma al maalu saalix lirrajuli saalix laa xasada illa fi ithnayni rajulun aataahu allahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar wa rajulun aataahu allahu maalan fasalatahu ala halakatihi fi sabili alxayr kon alal xayru masbuum kon alal bëgg ko ŋàññi nekku ca wa tuhibuuna al maala maanaa nay ca doo ca def li ca war kon mooy mahallu zam mooy palaasu nañ wa tuhibuuna al maala da ngeen a bëgg alal xubban jamman bëgg ba kallaa déet ida dukkatil ardu bés bu ñu mokkalee suuf dakkan mokkal zulzilat hatta yanhadima kullu binaain alayha fu mel na ni mu wax ci suratu Taaha dégg nga la tara iwajan wala amtan kalla ida dukkatil ardu dakkan mukkade wa jaa rabbuka te sa borom ñëw mbiram amru rabbika ndax lii yawma alqiyaama wal malaku malaaka dikk maanaam malaayika yëpp saffan ñuy sapp borom risaala nee na li ardil umami wa xisaabiha wa iqaabiha ak yooyu moo tax malaaka yi dikk def ay sappe war mbindeef yawma alqiyaama nee na waji ate dikk andeef bi jahannam ñu andi jahannam xawla yawma idin bisu keroog mu janloog doomu aadama yi kuffaar yi janloog moom nee na tuqaadu bi 70,000 zimaam 2 fukki junni not lañu koy bife muy diir di tëb di daal
bi aydi 70,000 malak laha zafirun wa taxayud yawma idin bisu keroog yatadakkaru linsaanu nit dana ca fàttaliku waaye yàlla na fekk mu fàttaliku dana jëriñ foofa mu ni moo yéefarkat muy linsaan gi wa anna dana fàttaliku la mu sàggane woon waaye wa anna lahu dikra nan lay amati waar gu koy jëriñ amul waar amatul foofu gu koy jëriñ de ndax waxtu amal passé na mooy àddina yaqulu nit di wax naan waaje yéefar yaa laytani ay neexoon man qaddamtu ma dawaloon jëf yu baax li xayaati ci sama dund gi yàlloonte ma dawaloon jëf yu baax iman billahi wa amalul xayr fa yawma idin bisu keroog laa yuadibu du bugal azabahu bugal gu mel na bugal gi yàllay bugal ahadun jenn aji bug la ngeen di dégg firawna wa man xayruhu daqiyaanoo sag ña daan zulawtaat bu leen defe ni kenn dana ci bugalu yàlla bis booba laa yuadibu du mës a bugal azabahu bugal ga yàllay bugal ahadun kenn musta bugal gu ni mel de bu ko kenn nira léeg bugal yi ngeen daan dégg ci wala yuuthiqu du yeewit wasaaqahoo yeewam ba mu yeew ab yéefar di ko fatank sànni ci safara ahadun kenn mosu ko fatank xam na nu yàlla yaram ko yaa ayatuha nafsu yow bakkan bi al mutmainnatu ba di aji dal ngëmam yàlla tax mu dal reteex dégg nga te mooy nafsul mu'mina yàlla na sunuy bakkan wuyu woote ko ñu ni ko irjii dellul ila rabbiki jëm ci sa borom nee na bu dee dee la ñuy wax bakkanu jullit boo xam ne ci ngëm la dundoon tawxid yàlla nañ ci yàlla boole sunuy ruux nañ ko naan irjii ila rabbiki dellul jëm ci sa borom dégg nga maanaa ila amri rabbika wa iradati raadiyatan mbir mu ngay aji kontaan ci yool ba mu lay yoole mardiyatan nga di ku ñu gërëm itam ci sa jëf yu baax ga nga doon jëf indallahi bi amalik jaamiatan bayna alwasfayn rida goo gërëm yàlla ak rida gu la yàlla gërëm radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabba yàlla nañ ko bokk ñu ni ko fadxuli duggal yow bakkan bi gëmoon mutmain fi ibaadi ci sama mboolem ay jaam yu baax yi duggal ànd ak ñoom wadxuli duggal ànd ak ñoom jannati sama àjjana yàlla nañ ci bokk suratul fajri wal fajri giñ naa ci fajaru bis bu ne moo tax muy wax ne wala yaalin giñ naa ci ay guddi ashirin yuy fukk